waaye alxuraan wallahi amut ku boole woon maanaam tey jii maanaam ay asalem di ma ko jox ak i milliards mu wax dëgg ak parkinu oto ni ma nag léegi benn aaya dina am benn aaya boo xam dootoo ko jàngi ci sa dund laa wax de ci biir kaamil bi billahi lazi laa ilaha illa huwa la doy na teraanga yi àdduna kay fees nga ko dellu moom yàlla teral na ndax ñu bari ci njaacaari ñu ngi bëgg a mokkal alxuraan fay ci lu nekk mënuñu koo fay yàlla teralee la ko subhanallah yàlla loolu la de loolu de moom yàlla sàmm baax wax la jumata bi ci sama xol bi te yàlla doy na seen wallahi ñi koy dégg ñëpp gëm nañ ko seen biir xol de asalaamaaleykum mbokk yi tey nag maa ngi fii ci benn baraak tey nag ki ma leen di seetil kii mooy daj dëpp gi mbokk yi 62 ans la am bi muy am 14 ans la mokkal alxuraanu karim waaye mbokk yi xam ngeen lan la silmaxa la ñaari waajuram nekk ay silmaxa ñi ko jàngal alxuraan tamit ñoom ñëpp ay silmaxa lañ te daa mokkal alxuraan mokkaleen woo xam ne lii mooy yéeme mbokk yi topp leen mbokk yi kaay leen ñu dem seeti kooku maa ngi sàkku ñëpp nañu partager vidéo bi foo ko mën a tasaare ko fa du ma leen wax sax topp leen ma tey yéen a may toppal seen bopp kaay leen ñu dem xooli kooku 62 ans góor gu mag ba pare mokkal alxuraan ba pare di silmaxa kaay leen dem mbokk yi mbokk yi sëñ Mandoumbe Gueye mi yàlla daf koo nattu mu juddu nekk silmaxa waaye teewu koo jàng alxuraan ba mokkal ko waaye li ci yéeme mooy ñi ko jàngal ñëpp ay silmaxa lañ ni moom subhanallah tasaareel ma vidéo bi ngir yàlla ak alxuraan. ñooñu daal ay silmaxa lañ woon muy sëñ Mat Diop ak sëñ Bay Diop te Daaru Salaam ñooñu jàngal ba yàlla dogal ñu wàcc. fàttaliku nga ban at nga mokkaloon alxuraan. waaw xam naa 76 moom tari naa kaamil bi moom ay yoon. 76 waaw dëgg yàlla waaw. waaw léegi yàgg na de. yàgg na waaw. ñaari waajuram yi nga xam ne tamit ñoo ko meññi yàlla da leen a natoo ci silmaxa waaye teewul ñu tette seen doom ba mu mokkal alxuraan képp ku ma partagé vidéo bi yal na la yàlla musal ci bépp njàqare barki alxuraan. dama doon maa jaale. waaw ndax samay waajur ñaar ñoom ñaan ñëpp ay silmaxa lañu. ñiñ bokkali daanaka mën naa ne kenn lañ ci am koo xam ni day gis muy sunu moom rakk ju nekk fële ca Kaolack di sëy mais ñi ci des ñëpp ay silmaxa lañ kon faaw dañuy màjjaale. lii nag ab soññi bu rëy la ci képp ku yor doom ju silmaxa ak képp koo xam ne yaa ngi sëy bët maa ngi ñaan yàlla képp koo xam ne gis na vidéo yi ba partagé ma ko yàlla na yàlla sàmmal sab gis barkeeb alquranul karim déglu leen ko ñu laaj ko ci alquran muy tontu lu yéeme mbokk yi. aoudu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim huwa alladi jaala alchamsa diyaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون ما شاء الله أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون ما شاء الله حسبك يلا بارك الأجزاء جري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد تاب الله على النبي والمهاجرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم ما شاء الله بارك الله حسبك أتجلى تلبي بدأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها
إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكسبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. macha allah allahu akbar ah si ok yaa ngi ci tajwid bu baax a baax sax. doon laaj rek lan nga gën a bëgg jamono ji lan nga may toll. man ci lépp nag moom jamono bu ne du suma sañoon bëgg sëñ Tuubaa gi di dolli ko ci sama xol bi waaw bëgg naa lu ma siyaare je yonent bi bëgg ngaa siyaare yonent bi wallaahi bi nga ne siyaare yonent bi nga reetaan ci nii waaw macha allah dégg ngeen ko kon nee na dafa bëgg a siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku seetaan sama vidéo bi te am yéenay yóbbu ko umra ngir yàlla ak alquranu karim wooteel ci 77 904 07 07 incha allah maa ngi ciy xaar agence yi ak képp koo xam ne ku am yéene la ngir yóbbu ko màkka ngir yàlla ak alquran na ko ñëpp partagé jërë ngeen jëf